Bismillahirrahmanirrahim. Sabbih isma rabbikal a'la allazi khalaqa fasawwa wallazi qadara fadda wallazi akhrajal mar'a faj'alahum khusanan ahwa sunuk fala tansha illa ma sha Allah innahu ya'lamu jahra wa ma yakhfa wa nusruka lil yusra fadhakkir nafati zikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabu al ashqa allazi yasla naran kubra thumma la yanfi'a wa la yahya qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbika fasalla bal tusiruna hayata dunya wal akhiratu khayru abqa inna hadha lafsi ula sufi Ibrahim wa Musa. Sadaqallahu al-azim wa ballaqa rasul karim. Mbokki am di jàmm yi, mbokki dëkkandoo yi, mbokki waa Jaagaan Barka, ñu ngi ndokkeel yàlla ci yéen bu wér di leen ziyaara di leen tatagal di jiital nuyoo bi imaamu ratib moom mi nga xam ni moom la yàlla dénk wàllu shariatu mutahara ci barab bii ñu ngi koy ñaanal suñu borom kàttanal ko dëgëral ko may ko ndam ci yéen wi nga xam ni moom la ko diine gàll. di nuyu chef de village bi ne ci barab bii ñu ngi koy beral nuyoo ak monsieur le maire bi quitté léegi ñu ngi gërëm yàlla ci jëmmam ji bu wér naan ko def na yëfu pas-pas def na yëfu diine. di nuyu dëkkandoo yi ne ci barab bii rawatina sunuy wayjur yi ci góor ak jigéen waaye di nuyu sunu sang yu baax yi nga xam ni tey ñooñu gane si ci barab bii ngir feddali kóllëre gi nga xam ni ñun ak yéen ñoo ci bokk yam muy islam ñu leen di seedeel ci yàlla naan leen wallahi lazi la ilaha illallah am ngeen jagle yéen waa Jaagaan Barka am ngeen jagle am ngeen barke. Jaagaan Barka mooy jagle ku ànd ak barke ndax mënut a weesu ngeen am ci sahabatu Cheikh Moussa Cissé Ndiambe borom daaru muy sang Cheikh Souleymane Niane am ku mel ni Maulana Cheikh Mouhamad Al Amin Gueye am ku mel ni Cheikh Seydina Aline Diouf borom Ñaaxaar ak Cheikh Barka ak mboolem bi rijaal bu teew tey ci barab bii ñëw jëmmal maqaama bii waykatu arab yi dañ naan ahlullahi fi ayamillah wa ahlu dunya fi ayami dunya. Les hommes de Dieu sont toujours consacrés aux jours du Seigneur. nitu yàlla yi góor yàlla yi rijaalullaah yi ñu ngi leen di ràññee ci bisu yàlla yi waaye wa ahlu dunya fi ayami dunya nitu àdduna yi les hommes modernes ceux dont la vie est aspirée par le monde d'ici-bas sont consacrés à cette vie d'ici-bas. nit ñi nga xam ni seen jëmm yi ñooy dund rox yi dañoo dee seen xel yi mooy dund seen xol yi dundut nit ñi nga xam ni seen poos yi moo gën seen xol yi doomu aadama yi nga xam ni seen néeg yi moo dàq seen bàmmeel yi waaye nit ñi nga xam ni seen yére yi moo dàq seen jikko yi muy doomu aadama yi nga xam ni ci àdduna lañ yam te ci lañ nekk nee na ñoom ci bisu àdduna dong la ñuy yëngatu. kon mu mel ni yéen waa Jaagaan Barka barkeb laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu mboolem ku suñ borom tawféexal la nga teew ci barab bii yëgal ni am nga liggéeyu ndey barke borom daaru mboolem ko amul liggéeyu ndey ci dëkk bii suñ borom du la tawféexal ba yor la aay yu sell yi nga xam ne rot na ci ku tedd kii. doomu aadama dafa am ñaari xaaj l'homme est composé de deux parties une partie céleste et l'autre qui est terrestre nit dafa am ñaari xaaj xaaju jëmm ak xaaju rox
sunu jëmm yi ñu ngi ko bind ci ñeent muy lekk naan nelaw sëy waaye sunu rox yi du lekk du naan du nelaw du sëy te day dund waaye ñuy laaj borom xam-xam yi nekk ci dund mi lan mooy dundal rox ñu ngi koy laaj mboolem murit bu ne fii barab bi Tijaan Xaadir Ñaseen ba ci ibaadu yi lan mooy dundal rox quelle est l'essence la quintessence de l'âme quel est le rapport entre le corps et l'âme que signifie le corps qu'est-ce que c'est que l'âme par définition lan mooy jëmm lan mooy rox hey sunu jëmm yi du ñun barke borom daaru doomu aadama moo fi jiitu jëmmam l'homme est composé de deux parties le corps et l'âme le corps est venu de notre parent sunu jëmm yi ñaar moo ko seq jalaal ak jamaal mooy lan ndey ak baay mu ngi dox ci toqatal mënu yi ndox boobu doon dëtt bi doon deret bi doon yax bi génne suux bi génne juróom-ñaari cër tànk loxo nopp bakkan baat bët gémmiñ ñu ne doomu aadama te billaay wallaay wa taalaahi doomu aadama ak nit bokkul et doom nga wax jëmm la waaye nit leer la borom daaru si sa njàmbe borom daaru nee na nit a ni mes ci bëy bi nit a ni mes ci xar mi nit a ni mes ci goro bi nit a ni mes ci kanaara bi nit a ni mes ci ndax bi nit a ni mes ci sax bi mboolem lu yàlla amal nga am res bu tooy tey wasin di jur di ëmb nit moo ni melet sa jëmm ji pour nga yëngatu c'est la question de l'âme loolu mooy rox te li ëpp tey ci doomu aadama yi ils n'ont pas eu la chance de ressentir leur propre âme vécue autrement dit l'intériorisation vécue d'eux-mêmes li ëpp tey ci doomu aadama yi ils n'ont pas eu la chance de comprendre le sens même la quintessence de l'âme li ci ëpp tey ci doomu aadama yi koo ci nen na nga def mu ne la maa ngi fii du dëgg barki borom daaru newoo fi bokkaale bi gën a rëy ci kaw suuf te gars yi bàyyiwuñ ci xel mooy nuyoo na nga def maa ngi fi est-ce que yaa ngi fi barki borom daaru nekkoo fi mboolem ku xamul yàlla sa bokkaale mu ngi tàmbalee ci nuyoo et laa ilaha illallah nekkinu yàlla la du sa nekkin te loolu mooy dugal jaam ci julli ak sa mooy dugal jaam ci koor mooy dugal jaam ci nata saka mooy dugal jaam ci jànge alxuraan mboolem laa ilaha illa bu jaam seede te dëgguwul du jëriñ borom ana nan la ñuy seedee laa ilaha illallah xam nga wax ko ak seede ko bokkut waa jaagaan barka koo ni waxal laa ilaha illallah mu ne la laa ilaha illallah waaye barke borom daaru ñi néew koy seede si vous avez eu la chance de comprendre le français les deux mots sont antagonistes parler et témoigner la parole est relative avec les dires wax kaddu la waaye waxuñu la wax seede lañ wax shahadatu an la ilaha illallah ashhadu maa ngi seede an boobu ana man laa ilaha illallah man maay nekk nu yàlla wa ashhadu may seede anna muhammadu rasulullah man maay muhammadu rasulullah ci kaw suuf loolu mooy seede gu wér gi ashhadu an dañoo nax du ana la ashhadu ana laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah man mii maay nekkal yàlla ci kaw suuf allahu akbar boo dégg du am xar du am golo du am fas du am mbonaat du mbóot du mbott allahu akbar boo gis ci làmmiñu nit lay ballee pour aras mën a yëngu xam ngeen lu tax l'homme est le représentant de Dieu sur terre l'homme créa Dieu à l'image de Dieu et par humilité il l'appela homme yàlla moo sàkk nit yàlla ci yàlla mais ñeewantal moo tax mu tuddee ko doomu aadama waaye baatu nit buñ ko firee day delluwaat ci yàlla baatu nit mooy niit fu la nëb ñu ne la niit kooku leer la moo tax yàlla bi muy joxoñ doomu aadama dafa ni nit leer la l'homme a été créé à l'image de Dieu image mooy siru bi nekk ci seetu bi nga xam ni boo ko xoolee gis sa bopp image mu ngi jógee ci seetu mu ngi jógee ci ndox tajliyaat seetu ñu ngi ko jëlee ci ndox moo tax doomu aadama boo nee jàkk ndox mu nëxul sa bopp ngay gis ndax lan ndox leer la kon moo tax kenn
ku nekk ci ñun leer googu yàlla di la junj naan la allahu nuuru samawati wal ard masalu nuuri kamishkatin fiha al misbaahu misbah fi zujaajatin zujaaja ka annaha kawkabun duriyun yuuxadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la qarbiyatin wala qarbiya yakaadu zaytuha walam tashu naar nuuru ala nuur. Dieu est la lumière de la terre et des cieux. Sa lumière est semblable à une niche où se trouve une torche. leer googu nga xam ni jëmu joo gis muy dem suñu borom mu ngi ko def sa diggu xol bi nga xam ni jéngul beewul jamajut la la ciy dimbali nag mooy cheikh al murabbi jëmu ju la mun a yar ci yàlla gars yi nag ay cheikh al muallim lañ am boo demee Touba cheikh al muallim yi ñoo fa ne julli lañ lay jàngal koor nata asaka aji makka hormal wayjur sàmm ak dëkkandoo lexal miskin toxal lor ci yoon mais néew na sëriñ bu lay yar yóbbu la ci yàlla loolu ci Cheikh Fall lañ ko déggee woon li ëpp tey ci murid yi kenn waxatu ko Mbàkke topp naa ku topp tànku yàlla ba sa kër gi rëkk wan ma nu mu aw wala mu doon yow Mbàkke topp naa ku topp tànku yàlla rëkk ba sa kër gi wan ma nu mu aw wala mu doon yow kon lérey maam Cheikh Fall ak sëñ Bamba sëñ Tuubaa di ko peese ne ko ndongoli mu ne ko waaw mu ne ko kër gii ak barab bii ay julli moo fi nekk yéen murid jaagaan yi teewlu leen lii ñuy wax du forot du xel du bakkan kaddu yàlla la Mbàkke topp nañ ko topp tànku yàlla maa ngi laaj murid yi ana luy tànku yàlla tànku yàlla bi maam Cheikh Fall topp ba mu tegtal ko Serigne Touba kan la ak lan la lan mooy tànku yàlla kon pour tegtal leen ni yàlla mu ngi ci kaw suuf di dox mu ngi ci bépp gox barke borom daaru maam Cheikh Fall nee na Serigne Touba jàpp naa tànkum yàlla ba mu yegsi ci yow e tànkam yàlla génnul góor gi Matar Touré ak Adama Gueye ak góor gi Matar Touré barke borom daaru tànk mooy li nga dank rukku dey lañ ko sampal mu yëg ni lim jàpp du dëgg muy charette mu taxara amul leer amul dëgg amul njub mu ne ko fa ñukk ci jëmm ju ñu wooyee Ahmad Bamba Sall jamono jooju ñaari Bamba ñoo fi nekkoon Ahmad Bamba Sall bi géeju woon ci charette mu taxara ak Ahmad Bamba Mbàkke bi doon woote aqiqatu munawwara biñ ko sampalee rukku dey ci aqiqa mu xam ni yoru ko mu ne ndax dafa am meneen Bamba mu mooy nii rijaal yi ne ko waaw Fall am na meneen Bamba mu mooy nii mun leen yóbbu leen ma fa màggetu murid yi di la léeb naan maam Cheikh Fall bi muy àggi Serigne Touba dafa yéeg ci kaw guy yi yéeg ba ci kaw ne dal def naa ko addiyee ci ki ñu jëm doom yéen a dese dégg Cheikh Fall ndax dafa waye di koo xam ni maanaam akasaay kun day lor jëmmam ci ay guy barke borom daaru bu dee guyu saar yii chibre bu ci duggee wala mu yéeg ci buy wadd di daanu di faatu man maa ko wax Baye Fall yi bu dee guyu saar yii maam Cheikh Fall bu ci yéegoon laa wax ba ci kaw buy tëb di karaate day écrasé parce que du jinne du ñuuma nit la woon tànk la ko nopp bakkan baat ba gémmiñ la amee woon guy mooy li rëy lan lay tegtal ci xam-xam mooy maam Cheikh Fall dafa bokkoon ci askanu njare-njare yi ci wàllu ndey soxna Seynabou Ndiaye ci wàllu baay mu bokkoon ci askanu Fall ndax bu njëkk ba ñii ñoo doon jiite réew mi askanu Diop ak Fall la joor Ngoone Latin Diop Amérique Ngoone Sobel Fall mu bokkoon ci càllale buur dafa rëy olof da lay lépp naan la ragal du jam guy ndax guy yi tàppet yi mbëri ndax guy yi sangoo saafara yi la guy yi wër jaagaan barka est-ce que guy yooyu la du yooyu de ragal du jam guy mooy ragal du am lu rëy guy dañ ko misaalee comme garab gi gën a rëy ci àll kon buñ nee la yéeg na ci guy ne dil bërëmu ne def naa ko addiyee ci kiñ jëm mooy maam Cheikh Fall dafa bokkoon ci askanu nguur mu jaay nguur gi jox ko yàlla ñu ne la fekk na jaanu ñangoor mu ne bu fekkee li may wër mu ngi ci ki ma jëm jaan ji naa ko tër Cheikh Fall bi mu nee xaas dafa daggati jaan bi pièce par pièce luy jaan mooy borom dangar kan moo doon jaan ji ndeyam soxna Seynabou Ndiaye mooy kiiraay bi njëkk ci moom pour dox digganteem ak Serigne Touba ndax kenn ku ci nekk xam na ni ndey ween bi dafa am ñeewantal lu mu la bëgg a dugal dala ciy dugal lu mu la bëgg a rikki dala ciy rikki Ibra Fall mu ne ko waaw mu ne ko ma jur samay wujur seeni doom di dem tool yow nga topp góor goo xam ni gënoo ko moom yaa ko gën
ëppale ko ëpp ko kattan ëpp ko doole ëpp ko askan dégg naa da nga koy sukkal di ko raamal di ko liggéeyal loo am jox ko kon jaam la di coup de langue est pire qu'un coup de lance tubaab ba ko wax coup de langue est pire qu'un coup de lance kàddu dangar la waa ji nee na nga saaga ma ndey nga dóor ma moom ko gënal ñu ne ko dax mu ne blessure d'un coup ça va guérir nit ki boo ko dóoree bu seddee mu rees waaye nit ki boo ko saagee day jam ci xol bi kon jaan biñ la doon wax mooy ndeyam soxna Seynabou Ndiaye moom la daggati dem wuy ji sëñ Bamba ñu ne la maam Cheikh Fall wër na Sëriñ Tuubaa ci ay mbëru làmb nii est-ce que bu Balla Gaye bi la gin gi caa gin ji ca gin du boobu de est-ce que bu Modou Lo bi la Ababacar Mbaye Modou Lo barke borom daa du boobu est-ce que du bu xaw ma Gris Bordeaux xaw ma ay xabaar la xam gay na ñaa xabaar la xam du boobu Cheikh Fall kilifa la woon amul woon jotu ngembu di wane ay awraam mbëri sariya rey na leen seen awra yi ci biti sariya rey na leen kon mbërul làmb yi maam Cheikh Fall doon wër mooy rijaalu daa yi nga xam ne ñoom lañ doon jiiñ yàlla ci jamono nitu yàlla ñoom lañ doon jiiñ yàlla mbër yooyu la doon làmb kum ñëw fekk ci yow islam te fekku ci yow dëggu islam leeru islam mu won la ginnaaw kon làmb jooju lañ lay tegtal waaye bi mu ñëwee ba gis sëñ Bamba lu mu ko wax ah Mbàkke feeñ nga ah Mbàkke wër naa la malakut Mbàkke wër naa la haut Mbàkke wër naa la laahut ah Mbàkke feeñ nga mu ne ko ndongal lu doon say tànk mu ne ko dañuy wër ko àgg ci yàlla te mun ñu ci àggale moo tax pas-pasu yoonu murit àgg ci yàlla la ah bu dul woon maam Cheikh Fall Bamba réer ñu ñibbi ban xeetu réer la julli réeru gaay de koor réeru leen de nataasaka réeru leen de ndax laata Cheikh Fall di ñëw ñu ngi koy jëmmal te dara réeru ci ndax yënt yàlla Muhammad samp na ko ba cadré ko amul yokk amul wàññi mais lan moo réeroon yàlla borom jaam ñi faqat lan mooy yàlla laa ilaha illallah et da nga koy wax ci tur nga dugg ci diine bi et da nga koy wax ci jëmm nga dugg àjjana et da nga koy wax ci leer nga dugg ci yàlla moo tax laa ilaha illa ñetti xaaj la riwaaya hinaaya diraaya boo nee laa ilaha illa ci làmmeñ dugg nga ci diine bor la muy daynu say juróom-ñaari cër yi la garanti waaye garanti wul xel bi garanti wul xol bi garanti wul ruu gi garanti wul dund gi garanti wul yëg gi nga ni laa ilaha illa muhammadu rasulullah ñun la dugg nga ci diine nga ni laa ilaha illa wahdahu la sharika lahu ñun la dugg nga àjjana mu des nag ñetteel bi nga xam ni hinaaya la kooku pour àgg ci yàlla moom la sëñ Tuubaa wax ni wala su laa ilaha illallah muhammadu arsulu ilahu laa ilaha illallah nga seede ko muhammad arsulu ilahu nga jël muhammad delloo ko ci yàlla afdalu moo gën maa lépp la nga xam ne nataqowu làmmeñ mi ngi koy tudd wa yaskuru wala xel di ko xalam fa kullu man ankaru képp ku di nga lii ma wax man Bamba fa yaxsuru dagan nañu rendi la moo tax bàyyi kara maa ngi giñ ci maagug yàlla mooy seen yërmande ci barab bi mboolem ku nekk ci barab bii maa ngi giñ ci maagug yàlla boo dee tijaan sa cheikh la Cheikh Ahmad Tidiane boo dee Serigne Touba sa Modou Bamba la boo dee Maam Cheikh Fall sa Lamp la boo dee Abdou Khadir Jilani sa Jiiri Bagdad la boo dee Imaamu Laay sa Laay Madina la laay ndax ñi ñëpp benn baat lañ yoroon doon ko def seen ñooñ muy baatu laa ilaha illa muhammadu rasulullah baat boobu mooy dugal jàmm àjjana nit mën nay julli di woor di nataasika di aji màkk di jàng alquran te du jege yàlla barke laa ilaha illallah benn baat la jàmm mën a tudd sun borom ne ko maa ngi nii loo wax wa iza saalaka ibadi anni fa inni xaribun ujibu daawata daayi iza daan fal yastajibu ji wal yumi nuuni la'allakum yarshudun wa iza saalaka ndéem laaj nañ la ibadi su may jaam anni man yàlla anama fa inni niki man xaribun ku leen jege la si mes serviteurs t'interrogent à mon sujet qu'ils sachent que je suis tout proche d'eux prêt à exaucer la prière de qui m'invoque maay wuy si woote gi yàlla man yàlla maay wuy si woote ku ma woo ujibu daawata daa'i iza daan je réponds à l'appel de celui qui m'invoque yàlla nee na saa boo ne ya Allah
man yàlla ci boppam maa lay tontu ne la balaa yaa di loo wax sama jaam bi mais ana nopp bi koy dégg ana xel bi koy takk ana xol bi koy yëg mooy xolu aarifina billaahi jëmm ji nga xam ne dafa mucc ci bokkaale yàlla. gis nga ni ñu jàngalee woon bokkaale ci diine barki borom daaru ak lii bokkaale du dëgg amut xam nga lu ñu jàppalee bokkaale mooy nga ni yàlla ak loolu lañ ñu jàngalee woon bokkaale waaye lan moo fi dul yàlla bañ mun ko rax amut fii képp ku fi mën a indi leen loo xam ne jógewul ci yàlla pour ñu rax ko ak yàlla makka àlla la du ma la yóbbu makka nag mudaay laa lay yóbbu makka àlla la yóbbu la mudaay amut laa ilaha illallah kese kottu dongu rek kon lépp loo jël ne danga koy bokkaale yàlla loolu boo ko delloowee da ngay fekk mu doon jëmmi yàlla suuf boo ko delloowee fu mu jëm ci yàlla asamaan boo ko delloowee fu mu jëm ci yàlla ndox boo ko delloowee fu mu jëm ci yàlla ngelaw boo ko delloowee fu mu jëm ci yàlla te ñeenti matières yi tëgg xaal bi nga xam ne lépp loo gis ci la sosoo ñeent la tàngoor ndox ngelaw ak safara wala safara bi mooy tàngoor bi ndox ngelaw ak suuf keneen mënul andi beneen melo boo xam ne génnewul ci ñeenti barki laa ilaha illa huwa tijaan yi bu ñu amoon jàmbaar ju mel ni Baay Ñas beneen jàmbaar ju mel ni Baay Ñas maa ngi giñ ci màggug yàlla yoonu murit ñu am beneen jàmbaar ju mel ni Cheikh Moussa kon dama ni Sénégal Makkatul Mukarrama day rogalaan wuy si waat Sénégal ndax dañ ne dëkk bi gën ci kaw suuf mooy Makka loolu démb la woon jamono ji fa yonent yàlla Muhammad nekkee waaye jamono ji àdduna ba àdduna jeex Sénégal moo ci gën maa ko wax ndax lan Muhammad kenn la woon ca Makka moo tax ñu gën ñu maam démb waaye réew mu Sëriñ Tuubaa daje ak Maodo daje ak Baay Ñas daje ak Imaamu Laay daje ak Abdou Khadre Djilane ndax doole Abdou Khadre Djilane mu ngi fii ci xaadri pas-pas bi ñu fi am ak doole bi ñu fi am ak may bi ñu leen mangu xiin yi ak jaay tege pas-pas yi naar yi amuñu ko moo tax ñu daw Sénégal làqu si barke laa ilaha illa allah gëmuñu tarixa naar yi moo tax xaadri yi doole bi ñu am Sénégal amuñu ko ci seen benn dëkk dafa am luñ fay sañ am luñ fa dul sañ jëfi aqiqa yëpp tere nañ leen ko fa sharia bi dañuy ànd ak ñoom nëbbu seen maanaam akasaay kun pas-pas waaye mennum Sénégal donc la yàlla tijji xeetu tijji goo xam ni mboolem foo bokk mboolem noo mun a mel soo ñëwee ñu nangu la te yàlla tax kon loolu sacerdoce la buñ ko fàtte nañ ci góorgóorlu def ci te def ci pas-pas te Cheikh Moussa Cissé njàmbe borom daaru maa ngi giñ ci màggug yàlla tarixa yëpp amel nañ ko njukkal te li doy waar mooy dañ ko xeeb xalif général des Mourides waroon na taxaw seede Cheikh Moussa xalif général des Tidiane waroon na taxaw seede Cheikh Moussa xalif général des Layène waroon na taxaw seede Cheikh Moussa ndax li Cheikh Moussa si njàmbe borom yaaru yor moo sos Tidiane moo sos Layène moo sos Xaadir yonent yàlla Muhammad ca Makkatul Mukarrama sax Cheikh Moussa li muy woote moo ko sos muy tawhid kon ñooñu buñ seede woon Cheikh Moussa wax ji jeex waaye nag islam noonu la mës a demee ku yàlla fexeel jaam mun la fexeel ku yàlla seede moo gën ku nit ñi seede ndax nit matul da lay bëgg tey suba mu bañ la da lay gëm tey suba mu weddi la da lay nangul tey suba mu diingat la manqué bi mu manqué moo tax yàlla maanaam akasaayakun jox ko ruu manqué bi mu manqué moo tax yàlla jox ko wërsëg nit bu yoroon wërsëg barke laa ilaha illa suuf si yàqu ndax ku mere tàbbal la sawar a xañ la nit bu yoroon ruu ku mere alag la moo tax loolu ci loxoy yàlla la nekk kon yéen waa dëkk bi fi ñu tënkee yàlla ñëw na yonantu ñëw na wali yu boo leen gëm ci xaal bi ñëw na feeñ ci jëmm ji di bàyyi Modou Kara barke borom daaru ku ko xeebul ci tuutuwaayam bii nga xam ni suufiyanke la ñi doon ut yàlla yëpp mele suufiyanke bii lañ jëriñee seen ñoñ waaye lañ alagee seen ñoñ di nga ko xool naan booy bi te bu la mayee xaalis nga jël lan moo tax doone xaalisu booy bi bu lay may xaalis ngay jël waaye lan moo tax yàlla ji mu yor nga bëgg ko xeet ci jëmmam ji te pourtant xaalis bi atte woo ko ci jëmm ji su la mayee kër nga jël su la mayee terrain nga jël bu la mayee xurum
tabaski nga jël bu la mayee jël nga jël mu woo la ci yàlla nga naan xale du doon sama sëriñ bépp mag bu wax loolu barke laa ilaha illallah boo daje woon ak Seydina Muhammad jamono ji nekkee ndaw di woote islam nga xeeb ko dama ne islam ba fi mu toll ndaw moo ko yëkkati Omar bun Khattab Ousmane bun Affan Ali ibn Abu Talib Jaafar Bilal mboolem seen dund bi ñuy wuy si islam amuñu woon lu mat 40 ans moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne islam ci kuréel gu ndaw lay tàmbali waaye ci kuréel gu ndaw lay mucc moo tax mooy seen yërmande ci barab bii fi may tëjee sang bi wax na ko nee nañ Moussa gisul yàlla ana ustaas yi ne ci dëkk bi ana borom xam-xam yi ne ci dëkk bi képp koo xam ni yaa ngi weddi ne Moussa gisul yàlla micro yi ñaar la ñëwal ma jox la benn tee benn billaahi wallaahi wa taalaahi ñu tënk la ci yàlla ci darajay Baay Moodu Mbàkke ak ku mun di doon ci dëkk bi képp ku weddi ni yàlla kenn du ko gis ñaari micro moo fi nekk balaa ñoo jug ñëwal ñu jox la benn micro tee benn micro ñu laaj la ci alxuraan nga laaj ñu ci alxuraan ñu dëggal la gis yàlla wax la yow fan nga teg sa ñàkk gis yàlla ndax loolu mooy dëgg naafeq bi mooy bàyyi bañ dem mu naan yàlla li ñu doon wax démb du dëgg te woo nañ la ci micro bi ñun dañoo takk rajo wax ko kon bu dee dëgg la yow booy weddi gis yàlla ñëwal nga jël micro bi taalibe yi dañ leen yar duñu xuloo duñu xeex te duñ jàll baat dina laayante biir la Moussa gis na yàlla ak bëti bopp lan moo ko dëggal wala lamma jaa Moussa li miqaatinaa wa kallamahu rabbuhu qaala rabbi arinii unzur ilayka qaala lan taraanii walaakin unzur ila aljabali fa inni istaqarra makaanahu fa sawfa taraanii fa lamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan wa xarra Moussa saxiixan ولما جاء موسى لميقاتنا lorsque Moussa vint à notre rendez-vous je demande aux intellectuels que signifie un rendez-vous daje ku ci am sa coro ne ko nañ daje gisoo looy wax da ngaa faussé rendez-vous kon rendez-vous le vous est conjugué deuxième personne du pluriel rendez-vous ñaar a koy def c'est deux si c'était un singulier la ñuy utiliser mais c'est deux rendez-vous lorsque Moussa vint à notre rendez-vous wala maa jaa Moussa li miqaatinaa qaala rabbi arinii yow yàlla dikkee ma unzur ma gis la ilaykum ñeel la léegi nag naafeq yi xam nga fu ñuy sukkandiku ci lantaraa nii yam fa nag tokkalu man leen ay waay sang bi nee na bul jël lu baax bàyyi nga neen boo demee ñu ne la Moussa baax na waaye awa moo gën nee na awa ngay jël kon yow lan moo tax lan taraa nii nga jël ko bàyyi fa saw fa taraa nii aay bi yemul ci lam taraa nii munoo ma gis waaye boo demee ba ci kanamu aay bi am na fu muy wax naan fa saw fa taraa nii di ma gis et lan taraa nii bi mooy shariatu mutahara boo ci toogee doo gis yàlla doo mës a gis yàlla waaye fa saw fa taraa nii mooy aqiqa boo ci toogee da ngay gis yàlla lan taraa nii munoo ma gisee nii xam nga lu tax lan lay junj foofu ci aqiqa ci maarifa gis yàlla li Chibre waxoon man ak sëñ Bamba mennum xel te Moussa da doon sikki sàkka yàlla ne ko faxalat nax layka innaka bil waadi muqaddasi tuha sëñ baa ngi koy wax ci sootu Taaha si mbir say ñaari dàll ndax yaa ngi ci barab bu sell bi ñaari dàll yooyu mooy sikki sàkka mooy ñaari dàll yi lu Baay Faal wax sikki sàkka sikk la gars yi ne sikk mooy perte sikki sàkka mooy nax layka ñaari dàll yi si mbir say ñaari dàll yi moo tax mu ne ko munoo ma gis lan dara nii ndax lan sikki sàkka dafa ne ci yow yàlla dañ koy gis am duñ ko gis dëgg la am du dëgg mën na nekk am munut nekk te man yàlla kenn laa du ma ñaar kenn du ma awante innahu witr yuhibbu witrun il est pair il est impair et il aime l'imparité il est impair yàlla moo ko wax innahu niki man witr damaa tool uhibbul witrun damaa bëgg lu tool moo tax mu ne ko sa ñaari xel yi du agsi ci man lan taraanii walakin unzuru ila aljabali fa in istaqara makaanahu fa sawfa taraanii indi na foofu witre maqaamay witre bu dox ba doj ba saxee benn place di ma gis waaye ñu ne gis na am gisul
fa lamma tajjala rabbuhu lil jabali maa ngi laaj jàngkat yi nekk ci barab bi lan mooy tajliyaat ah tey maa ngi laaj jàngkat yi nekk jaagaan barka fa lamma tajjala rabbuhu lil jabali pour wan ni déggoo leen sa arab ñun ñuy taqale bàyyi bàyyi sax ñoo leen gën a ñor barki Modou Mbacké ñun ñuy taqale bàyyi bàyyi sax ñoo leen gën a dégg arab fa lamma tajli fa lamma tajli waxul fa lamma ba borom bi feeñee ci doj bi loolu lañ koy firee déedéet waxul loolu de gars yi loolu la ñuy firee loolu ba borom bi feeñee ci doj bi waxul loolu nañ leen ko firee yaxatan nañ ko firee yax fa lamma tajla rabbuhu lil jabali ba borom bi tajliyaatee doon doj bi fu mu newoon billaay wallaay wa taalaay doj boobu du moo sinaay Baye Niass dem na ba moo sinaay photo wu ne leen du bii et doj bi mooy xolam bi nit bu yàlla di joxoon ci moom xol misaalu doj lay wax demal ci alxuraan xatama kasere na allahu yàlla ala xulubuhum seen xol ya wa ala samihim ak seen dégg ya wa ala absaarihim ak seen gis ya wala hum ñoom azabun alimun bi ma kaanu yaksibun kon misaalu doj ak ay dëgg waaw fakat ku sañ a bañ sañ a nangu dañoo kasere doj bi doj boobu mooy xol bi barke laa ilaha illa allahu kon doj boobu moom la ni munoo ma gis fekk doj bi saxul benn place fa lamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa xarra Musa saxiq doj bi dafa toj Musa xam di yooxu maa ngi laaj jàngkat yi fan ngeen mus a gis ku xam di jooy xam ba pare naan wooy wuy sama ndey yooy wuy yaay yooy amul fenn boo xamee da nga naan nugum nemm dégg tekk noonu ngay def waaye xam ba pare naan wuy sama ndey xamoo de néew bu ñuy sang mu naan bombal ndànk sa bopp bi dafa saf kooku deewul de barke laa ilaha illallah kon Moussa buñ deele dafa xam ba noppi di jooy di yuuxu et du xam nga lan la xam du xam de et xam la lan la xam ñeent fukki maqaamay Allah yi nekk ci jëmmam kon xam ngoogu xam la lu mu ci teg subhanaka tudd naa sab sell waa baatuka lan la damiru muqaabala koo jàkkaarloo nga koy wax subhanaka yow mii ma jàkkaarloo tudd naa sab sell tubtu maa ngi tuub ilayka jëm ci yow ndax lan dama doon sikki sàkka ne duñ ko gis am dañ koy gis léegi nag gis naa la kon maa ngi tuub wa ana awwalu muminin bis ni ki tey nag maa taxaw ci maqaamay al awwal maa di yàlla al awwal mooy kan yàlla huwal awwal ana awwalu muminin man maay yàllay julit bi maqaamay awwal googu toog naa ci lan la ko yàlla wax xaala ya Musa inni afaytuka minan naasi bi risaali wa bi kalaami wa xus maa aataytuka wa kun mina shakirin man tànn naa la ci samay ñoñ tànn naa la jox la sama téere jox la sama cant wa kun na nga nekk mina shakirin bokk ci ay cant yi jox naa la sama mbóot jox la sama lettre jox la sama leer ne la nekkal aji sant lii moo andi képp ku mus a gis yàlla taxaw ci maqaama cant gars yi nag dóorkat yi ak teqel yi xam nga lu ñuy wax Moussa gisul yàlla boo leen ne luñ gis mu ne toq ay waay yéen a yab yàlla daa am toq bu ñu waxee mu ne Moussa toq leer la gis toq yàlla daa am toq te toq boobu sax buñ leen ci toppee maa ngi ci màngu yàlla takk leen toq ndox lan la toq deret lan la toq ndox mu ngi bàyyeekoo ci ngelaw nit booy noyyi tàng ci ngay ñàkk tàngoor moo bël ndox lu ballu tàngoor ngelaw suuf mooy jëmm boo bëggee ñàkk tooy da ngay yëngatu soo yëngatu di ñàkk lan moo lay yëngatuloo noyyi ngelaw soo noyyee da ngay tàng boo tàngee commencé daw di noyyi xëxët da ngay ñàkk boo ñàkkee tooy jëmm génn muy suuf léegi mu nga làmb mu jëmmoo barke laa ilaha illallah ñeent yi la yàlla jóggi lépp loo fi gis muy dox ci ñeenti tajliyaat yi la ko suñu borom amal mooy awalu aaxiru baatin
saayir mu ne huwa bi kulli shay'in alim ñaareel bi mooy ni ñu jàngale woon allahu xalaqa samawati wal ardi fii sittati ayaamin summa stawa alal arsh borom xam-xam yëpp dañu ni yàlla moo bind asamaan ak suuf ci juróom benn fan Cheikh Moussa Sy Ndiambe borom daaru nee na loolu wérul pour wan leen ne sang bi c'est un encyclopédie c'est un dépositaire quelqu'un qui détient la science qui n'est pas non seulement livresque mais qui est intelligible élevé céleste du cuune yàlla moo ko cëral te cuune du ànd ak moom bañ ko laajee ne ko allahu xalaqa samawati wal ardi góor yàlla yi fi jaar yëpp benn firi lañ ko firee mooy yàlla moo bind asamaan ak suuf ci juróom benn fan dafa ne neen fa yàlla fan xew fa ñu ne ko lu fa xew Cheikh Souleymane Niane mu ne fànn ñu ne ko juróom benn fànn yooyu yàlla amalee doomu aadama ci asamaan ak suuf ak jant ak jëre ak lépp mooy lan sang bu sell bi ne ñu fànn bi njëkk mooy kanam ñu ne ko benn mu ne ñaareel mooy ginnaaw ñu ne ko ñaar mu ne ñetteel mooy suuf ñu ne ko ñett mu ne ñeenteel mooy kaw ñu ne ko ñeent mu ne juróomeel bi mooy biir ñu ne ko juróom mu ne juróom-benneel bi mooy biti juróom-ñaareel bi mooy kan mooy yow mi naan sama kaw sama suuf sama kanam sama ginnaaw sama biir ak sama biti. billahi la ilaha illallah te jëmm joo gis tajliyaat bii ñeent yi faqat moo andi ñaar yi muy juróom-benn juróom-ñaareel bi mooy jëmm ji yàlla samp kon du fan la. nii lañ ko mën a layee ci 6666 ay yi benn par benn ba ngeen xam ni mboolem ku gindeekul ci yàlla pëtëx na daanu na sawara la jëm beneen aaya ñëwaat allahu nuuru samawati wal ard yàlla mooy leeru asamaan ak suuf ak li ci diggante bi Dieu est la lumière de la terre et des cieux wa baynahuma et ce qui se trouve entre les deux maa ngi laaj waa Jaagaan Barke leer googu ban xeetu leer la yow mi nga xam ne am nga sëriñ demal nga laaj ko yàlla mooy leeru asamaan ak suuf ak li ci diggante bi où est cette lumière barki borom daaru su amut yàlla du la ko mën a tontu danaan la leer gi mooy leeru julli leer gi mooy sellal leer gi mooy def lu baax leer gi mooy ormal lu am tur am na jëmm Cheikh Souleymane Niane nee na leer ñu ne ko mu ne bokkut ak lumière bii ndax alxuraan nee na nuuru wala naaru man yàlla leer laa waaye du ma leer buy bàyyi ko ci safara te kenn ku ci nekk xam na ni leer yëpp mu ngi bàyyi ko ci jant bii sans le soleil aucune vie n'est possible sur terre jant bi moo kos weer bi moo kos bidiw yi bu jant fenkee dootoo gis bidiw mboolem lumière boo gis diggante asamaan ak suuf ak tajli bu munti doon mu ngi bàyyi ko ci jant bi te jant bi dafa jëlaale tàng jër yàlla ne la nuuru wala naaru man leer laa waaye du ma leeru safara bi nga war a lijjanti kon allahu nuuru samawati wal ardi ban xeetu leer la borom mu daay séeréer moo ñu jàngal nañu leer ga mooy li la leer leer man la Baye Moussa Boos dama lay tegtal Mbambilor nga ne ma Mbambilor man la waaw boo wàccee garage jël oto nangam ak nangam leer na nga di ma leer na naññi ndax taala naa la torche ndax taala naa la sondel ndax taala naa la batterie déedéet sa xel mi laa kos xam-xam laa la niitalee ne la leer na nga di ma leer na naññi kon yàlla leer googu la leeru xam-xam la leeru gindeeku la leeru ubbeeku la waaye du leeru sondel moo tax gars yi ne yàlla yi buñ lay gindi ci yàlla dañ lay ñëw dugal la ci nekk wan la kus kondrong ne la yàllaa ngi ne le ci kaw asamaan si amul dee tuuma la barki borom daaru gars yi ne ñoom dañ leen di jàngal wax sëriñ bi dafa yor siwo boo xam ne boo ñëwee dalay ñàkk comme ni ñuy def bébé yi dalay ñàkk bu la ñàkkee da ngay mën a wax te ñoom li ñuy ñamlu seen café yi la yor soo ko demee naan café yàqu nga ma ni billahi wallahi wa taala bu fekkoon ay café la ñuy jox xam nga nu may def la de guerre laa jëm sotti ko ci ñu noppalu di lan moo tax ñuy génne lan moo tax ñuy dingat bu ñu yoroon ay café dañuy dem ci sunu woy jiri bu ñuy togg ñu xëcc ndànk butéel def ko ci ñulub bi ñulub xam ngeen ñulub soxna si xam na ñulub ci ñulub bi lañ koy def kuul dal jàmm
ñoom nekk ay yàlla kon du jar ay tant du dar ay cant du jar mbooloo bi dañuy jël affaire yi rek def ko ci ñulub bi gars yi ñeme yàlla yi naan ay youtube jaan la ñu jox quoi ak i youtube si ndax ah ay youtube xaj nee na loolu lañ jox yàlla yi barke laa ilaha illa tuuma la du dëgg ñun ñii dañoo yeewu loolu yàlla moo ko dogal barke borom daaru sëriñ bi mënuñoo nax bu dee ci wàllu saaya nii mën nañ ko dugal foo xam ni moom day ñuy lijjantiwaat barke maam Cheikh Fall billahi wallahi wa taalahi mais li tax ñu lem ba mu ron nag laa ba mu ron cercle ñu nangul ko jublu ko di ko bàyyi xel mooy dadi dëgg du xel du bakkan ndax xam nañ ni jàng day yee nit te lépp loo xam ne tey ñu koy laaj ci wàllu njàng mun nañ la indil liñ ci xam suñ kéem kattan waaye mbir mi du njàng mbir mi yeewu la yeewu ci yàlla yeewu ak njàng bokkul yeewu mooy ñu yee la pakk nga jug ñun la jugal nga xool mais njàng nag ay araf la yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko yee Baay Ñas dañ ko yee Cheikh Ahmad Tidiane dañ ko yee Serigne Touba dañ ko yee lan mooy dëggal loolu boo demee ci alquran yàlla mu ngi naan inna fatahnaa laka fathan mubiinan inna naka ñun yàlla fatahnaa da lay yee laka ñeel yonent yàlla moom fathan mubiinan yee goo xam ne yee gu mbir la kooku mooy gindeeku ci yàlla ku gindeekul ci yàlla da ngay nelaw annaasu niyaamu nit ñi dañuy nelaw buñ deewee la ñuy yeeg barke borom daaru te nelaw mun ta weesu ni ma ko waxee sànq sama njëlbeen sa jëmm ji nga tàggat ko ba ku la gis ñee la te Sénégal melo boobu la ñuy dund melo bàmmeel xoolal bàmmeel yi demal Touba demal Ndiassane demal Laayeen demal Medina Baye xabru boo fi gis dañ ko décoré ba mu rafet waaye barke borom daaru boo waxee xabru boobu budul góor yàlla jaru muus lay doon da ngay dañ lu xasaw barke laa ilaha illallah xabru budul góor yàlla ak ku munti doon Abdou Xaaji Jilaan moo ko wax bëri na bàmmeel yoo leen di siyaar te seen borom ñu ngi sawara melo bàmmeel sa jëmm ji nga yeesal ko ba mu kawe waaye sa ruu gi jaru muus ku xoos dañ lu xasaw mooy ponkal moo xam ni day yëngari yor ay daraawam ak kurusam boo ne ko xam yàlla mun na du dëgg ba pare li ci gën a doy waar mooy gàllankoor ndaw yi nekk ci koñ bi su waxee mu ne bàyyi Kara dafay fenn li muy wax au refet ni ñuy waxee du dëgg ci séeréer o fene tigi o refet ndigi bàyyi Kara refet ndigi barki borom daaru te moom mooy refet ndigi bi moom mooy refet ndig xaw ma moom la mooy ndig barke laa ilaha illa allahu kilifa yi nekk ci gox yi ñoom ñoo rikki ndaw yi waaye ndaw yi yéen laay waxal yeewu leen ci yàlla xool leen Baye Kara bi mu ne jas laa ilaha illa daf ko rikki wala daf ko yëkkati ci kaw te mboolem koo xam ne nangul nga ko ci barab bii maa ngi giñ ci maagug yàlla doo yàqu te doo tàbbi sawara ëllëg yawmal xiyaamati akbar ndax laa ilaha illa moo fi nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wa man shahida laa ilaha illa araamu jismu naar képp koo xam ne seede na laa ilaha illa nee na sa yaram araamal na sawara wax naa la sànq ne la seede ak wax bokkul seede juróom-ñaari cër moo koy def tànk loxo nopp bakkan baat bët gémmiñ loxo dafa war a jàpp yàlla mooy loxoot tànk dafa war a dank yàlla gémmiñ dafa war a meññ yàlla làmmiñ dafa war a meññ yàlla bët dafa war a bët yàlla nopp dafa war a sopp yàlla ñu noppaleku ci yàlla waaye xol dañ ko war a xollil yàlla xel dañ ko war a xellil yàlla ba juróom-ñaari cëri mat lii mooy seede laa ilaha illa allahu ndax laa ilaha illa juróom-ñaari araf la laa i laa ha i laa allah ñaata la asamaan ñaata suuf ñaata jahannama ñaata ajjana ñaata géej ñaata jant set weer set mboolem loo xam ni dem nañ ba puce yi sax orange nu muy commencé Tigo nu muy commencé Expresso nu muy commencé bu bees bu mujj génn bi Promobile nu muy commencé set kon affaire dafa war a set barki Modou Borom Touba barki Modou Mbacké dafa war a set baa ngi nii nag billahi la ilaha illallah
seet baa ngi nii tijaan yi yéen set yi yéen tijaan yi set yi maa ngi giñ ci maamu yàlla Cheikh Ahmad Tidiane dafa tere na leen Baye Modou képp ku ko xeebul da yàlla tax dañ la dimbali ci yàlla ma laaj leen dañu laaj Baye Modou Mbacké bu doon politicien di séddale ay xarum tabaski wala di séddale ay ganaar yu baax wala ay piis yu baax ndax di ngeen nangu ñàkk déedéet barke laa ilaha illa allahu personne amul kenn koo xam ni dina nangu ñàkk personne waa lan moo tax mu yor li nga xam ni ëllëg yawmal xiyaam akbar bu ñu jëlee siraat gàcc ko ci ko jahannama loolu la yàlla di laaj ci jaam bi mooy man rabbuka kan mooy sa borom ñu ne waxul dëgg maa ngi giñ ci maagu yàlla wax na dëgg dëkk bi am na ay tijaan taalibe Baay yi ak taalibe Cheikh yi maa ngi laaj taalibe Cheikh yi képp koo xam ne Cheikh nga gëm Cheikh mu sell mi nga xam ne yàlla moo ko décoré jox ko ay may ak ay grade képp ku am cër ci yàlla boo nangulul Cheikh doo jëriñu bis penc maa ngi leen di laaj lan moo tax jàngkat bi ne nañ leen dem siyaare ci mbay mooy docteuru tarixa bi damay laajte lan moo def mbay docteur ana tijaan yi ku xam mbay ak microcorom ku xam mbay ak nivaquine ku xam mbay ak alcool ku xam mbay ak coton man de musuma ko gis waa may laajte lan moo ko def docteuru tarixa bi dimbali jaam ñi ci yàlla tarbiya leen tarqiya leen jox leen mootu salaatul fatiha allahumma yow yàlla salli jullil ala kawe la seydina mi kawe muy sang bi al muhammad il faati li maa uxleq moo ñu ci li tëju woon wal xaatimi moo mottali li ma la nga xam ne sabaqa moo jiitu naasiril xaq bil xaq yi di dëgg ci kaw dëgg maa ngi koy laaj taalibe cheikh yi ne ci barab bi ana ñaari dëgg yooyu sa waay reena ana ñaari dëgg yooyu barke laa ilaha illallah sa loxo bi dëgg la waaye mag bi téye loxo bi bu gën a wér tuy sa bët bi dëgg la waaye bopp bi téye bët bi bu gën a wér sa làmmiñ bi dëgg la waaye gémmiñ gi ëmb làmmiñ bi ban moo gën a wér sa jëmm ji dëgg la waaye ruu gi doxal jëmm ji ban moo gën a wér xaq bil xaq yi la wax dëgg ci kaw dëgg ñaari dëgg yooyu mooy sharia ak aqiqa bi gën a wér mooy bil xaq bi dëgg ci biir dëgg ci kaw dëgg kooku mooy aqiqa ñu ne ko Cheikh lan mooy aqiqa mu ne allahumma yow yàlla iftax ubbil alayna ci ñun abwaaba laa ilaha illallah aqiqa bii ma leen di junj ci salaatul fatiha mu ngi ci secret baatu laa ilaha illallah ubbil ñu mbootu secret baatu laa ilaha illallah kama fataxtaha comme ñi ko ubbilee woon ak li laa ilaha illallah ñooñu laa ilaha illallah allahumma yow yàlla mu nawit na dalal xulubana suñuy xol bi maanaa laa ilaha illallah ci ay njëriñu laa ilaha illallah kon laa ilaha illallah dafa am maana maanaa yooyu nag moom lañ ne bu leen di fàtte di ñaanal Xalifa Mbay mi fi nekkoon lu mu ci teg ana tijaan yi lu mu ci teg borom xilaafa gi lan mooy xilaafatu loolu da ngeen ko war a lijjanti boo leen xamee lan mooy xilaafatu di ngeen xam lan mooy wasilatu ñaar yi moo fi nekk tarixa yi dañuy dox ci xilaafa moo tax dañ koy doonante waaye aqiqa day dox ci wasilatu du lu ñuy doon la moo tax sëriñ boo ko teg siraajal munir sëriñ mooy ki nga xam ne askan ak yàq ak juddu moo koy sos waaye siraajal munir tarbiya tarqiya àggale jaam bi ci yàlla moo tax waykatu tijaan bi ne la ku naanee fa mbay dootoo mar ndax mbay da doon jaay kireen ku xam ak mbay eau de roche ku ko xam ak Casamance lan lañ doon naanee fa mbay ba mucc ci mar mooy leerab laa ilaha illallah
moom nga dégg ñu ne la tiijaan mooy ku ñu tijji ci yàlla. ñaseen mooy ñaseen yàlla moo tax bépp ñaseen bu weddi ni yàlla dañ koy gis barke laa ilaha illa bis peñ dem nañ la ñaas Baay Ñas moo lay jëkk a tëgg mbéj doo ko gis bis penc bépp ñaseen bu weddi xam yàlla gis yàlla te gisaguma ko sax ndax Baay Ñas daf ma ne borom xam nga lu mu wax maa di yàlla maa di yonantu maa di Cheikh Ahmad Tidiane Baay Ñas wax ci ruwul ëdëb nee na lépp loo munti am na nga yëg ni meññeefu diine mooy maarifatu billaahi te képp koo xam ne dund nga ba dee te amoo maarifatu billaahi Baay Ñas nee na da ngaa toskerewu sa dund ci alkande ñu ne ko Baay waxal Baay waxaat beneen bayit bu gën a doy waar boobu Baay nee na la waxarata dem jàng nga alfun kitaabin téeméeri téere wala junni téere laa tu arifu laa doo musa xam yàlla ilaa cheikh al murabbi dara da ngaa am cheikh al murabbi Baay Ñas moo wax lii tuy barke laa ilaha illallah law xarata dem jàng nga alfun kitaabin junni téere laa tu arifu laa doo musa xam yàlla ilaa cheikh al murabbi dara da ngaa am cheikh al murabbi bu la yàlla yóbbu la ci yàlla Baay moo wax lii keroog bi muy taxaw kaw la naan ana man suyuuxi majaalis man maay sëriñu dof yi yan dof la doon wax biñ ko doon jiiñ naan ko Baay da ngaa génn xeet da ngaa génn tariixa te billaahi wallaahi wa taalaahi tijaan yëpp seen yërmande mooy Baay Ñas ndax mbooloo moo gis day am sang Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam moo ko wax kenn ku ci nekk xeet bu nekk yàlla dana ci tàggat sang waaye tijaan ba tijaan daj Mawlaana Cheikh al Islam li andi maqaama yi waxuñu la Cheikh al Sharia waxuñu la Cheikh al tariixa Cheikh al Islam lañ la wax lan moo tax islam cheikhal ko mooy dafay xamle yàlla di àggale ci yàlla. moo tax tariixa cheikh bu amoon 3 Baay Ñas 3 Baay Ñas Sénégal jekk 3 sax bëri na am Baay Ñas au carré sax Baay Ñas Jalal ak Baay Ñas Jamal comme ni mu amee Ahmadou Jalal muy Ahmadou Bamba ak Ahmadou Kamal ak Ahmadou Jamal muy Cheikh Ahmad Tidiane moo tax diine gi dox di sa yaxti baadu ismu Ahmad tariixa bu munti doon bu amoon Jalal ak ci saayir ak ci baatin mboole bi ndaw bu nekk ci barab bii yàlla na suñu borom jëmbat sa dund islam ba nga bokk ci ndaw yi nga xam ne yaay yëkkati islam ci jamono ci saayir ak ci baatin ñu fekkee daal mën a jëriñu dooley laa ilaha illallah Baay Moodu Mbàkke Nduur yàlla na fi yàgg te wér ñaanal leen Baay Moodu Mbàkke Nduur yàlla na fi yàgg te wér Baay Moodu Mbàkke Nduur yàlla na fi Baay Moodu Mbàkke Nduur yàlla na fi yàgg te wér Baay Moodu Mbàkke Nduur yàlla na fi yàgg te wér yal na yàlla saxal maqaamay allahu bi ci dënn ndaw yëpp ñu nangul ko te muy dëgg ci zahir ak ci baatin yàlla kattan na nim taalee nawet ndox di ci bàyyeekoo li war a forox bu ñëwee dal ci garab forox li war a lewet bu ñëwee lewet li war a saf suukar bu ñëwee saf suukar li war a maanaam saf xorom bu ñëwee saf xorom yal na yàlla nanguloo ko xolu jaam ñi ba jubóog ñoom ci zahir ak ci baatin dëkk bi yal na tàkk ba mel ni Buraay dëkk bi yal na tàkk ba mel ni Daaru dëkk bi yal na tàkk ba mel ni maanaam Touba yal na tàkk ba mel ni Medina Baye yal na mel ni Ndiassane yal na mel ni Tiwaawan yal na mel ni Makka ci saayir ak ci baatin mboolem ku fi am jàngoro yal na saa borom fekk ko mboolem ku fi am jafe-jafe ci bu munti doon maa ngi ñaan balaa déwén yal na nga yëg